من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بك يا علي عظيم mbokk yi ñuy déglu fii ci Gande TV seen canal YouTube ñoo ngi leen di wax yéen ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen nuyu di leen ziyaara bu baax di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi ngeen di teewlu ci waxtaan bi ñuy waxtaan bi nga xam ne ñu ngi jëm ci shahru ramadan al mubarak nga xam ne ñoo ngi dugg fukki fan yu mujj yi yal na yàlla nangul ñu ñaari fukk yi nga xam ne moo jiitu ba defal ñu ci ngëneel yi ci nekk yépp ñu dugg fukki fan yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxawe weeru koor lépp itte woo ko waaye bu fukki fan yu mujj yi masaana ñëw nag day feddaliwaat mbubam di yee waa këram sax nag fukki fan yu mujj yi moom daf daan yee sax waa këram naan leen jóg leen ndax bañ yeewu bu rëy bii nekk ci fukki fan yu mujj yi raw leen naam fukki fan yu rëy la ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko defee noonu fukki fan la yu rëy na ndax ci biir weer wi li muy rëy rëy nga xam ne ci la anniversaire u alquran ñëw ndax bu leen fàtte ne ci biir weer wi ci la borom bi subhanahu wa taala wàcce woon alquranul karim weer wi yëpp nekk ngëneel jibril ne dama ko daan jàng waaye bu jibril daf daan ñëw di ko ànd ak man ñu koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni jibril daana ñëw ci man weeru koor lu bari ñuy nafar alxuraan maag moom fukki fan yu mujj yi nag yàlla gën koo màggal ndax ci la dëxañ laylatul xadri waaw laylatul xadri bi nga xam ne jàng ngeen ko ci seen tafsir suratu ina anzalnahu boobu ñu doon def nga xam ne borom bi wax na ne moo gën junni weer nga xam ne boo ko doon seet 80 ans yi dana tegal tuuti yàlla mi dara tawul nag dëxañ ko ci biir ne duma ko feeñal ndax bëgg ñu mbëbëstal fukki fan yu mujj yépp nga xam ne ittafaqa al ulama ala fadli laylatil qadri wa annaha fi al ashr awaxir min shahri ramadan ulama u yëpp d'accord nañ ci ne mi ngi ci fukki fan yu mujj yi fi ñu d'accordul koy mooy taxdiit ko wax ne bés sàngam la ñëpp d'accord ne booba la waaye nag am na fu ñu jeng jëm daan ci ñëw ci kanam incha allah daan ci ñëw ca kanam fa nga xam ne fa la ñu jeng jëm fa la huwal arjax waaye d'accord nañu itam ne bi mu nekkee ci fukki fan yu mujj yi mi ngi nekk ci fan yu tool yi lu tool mooy loo xam ne day manqué benn maanaam benn tool na ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ila axiri loolu moom la wax daan ci buñ duggee ci biir waxtaan yi daan ko gën a leeral waaye li wóor daal ñëpp d'accord nañ ci ne moom ci fukki fan yu mujj yi la nekk muy bés boo xam ne bi guddi goo xam ne bu bari ngëneel la jullit yëpp a ko bokk nag amut ñu ko féete woo bàyyi seen morom
dundal gi it mi ngi nekk ci julli, jàng alquran ak zikar, def istixfaar, def ay du'a li ko dalee nag ci bis bi jant bi fenkee ba fajar si ëllëg sa di xotti ko comme ni nga xam ne moom la ko alquranul karim waxe dundal ko ci ay naafila ak yooyu ma tudd yëpp, surtout ay askar di zikkar tudd yàlla, zikkar su dëgër di tudd yàlla. waaw comme ni ma leen ko waxee woon ulama yi d'accord nañ wala woote nañu ci def ko taxdiid, maanaam wax ne tey la, ñëpp d'accord ci. tudd nañ ay bés, ñi tudd bés bi, ñu tudd bés bi, waaye am na fu mbooloo mi ëppee. moo tax mu ne la walil ulama fi zalika aaraun fi taayini hadihi leyla fa minhum man yara annaha leylata al aadi wal isrin. am nañu d'accord ne mi ngi nekk ci guddig 21, waaye am nañu d'accord ne mi ngi nekk ci guddig 23, waaye am nañu d'accord ci ne mi ngi nekk ci guddig 25. am nañu ne ma ngi ci guddig 29. wa minhum man qaala innaha tantaqilu fi layaali min al asri al awaaxir. am nañu ne sax day toxu ren bu nekk ci guddi gi, bu déwénee ci beneen guddi lay nekk. waaye comme ni ma la ko waxee ni ëpp ci mbooloo yi daal ñi ngi d'accord ci ne annaha laylata sabia wal asrin, mi ngi nekk guddi 22. foofu fi la mbooloo mi ëppee. moo tax mu ne la wa aksaruhum ittafaqu ala annaha laylata sabia wal asrin. li ëpp ci ulama yëpp foofu lañ jàng jëm ne mi ngi ci guddi 22. am na xadis bu ñu Ahmad solo bi isnaadin saxiixin an Umarin radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man kaana mutaxarriha falyataxarraha laylata sabia wal isrin. kuy nattale guddig laylatul xadar ku koy dàkk ko ci guddig 22. jëlee nañ ci beneen xadis it boo xam ne muslim moo ko solo jëlee ko ci ahmad indi na ko, abu daawud indi na ko, tirmisi indi na ko. ñu jëlee ko ci ubay ibnu kaab mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wallahi xam naa ko, wallahi lasi laa ilaha illa huwa la fi ramadan, wallahi la alamu ay laylatin hiya. wallahi mi ngi ci ramadan, wallahi xam naa kañ la sax nag. ubay di géñ te ubay ibnu kaab ku ne xam na fa mu àggoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jege woon yonent bi la bokk. ne xam naa ban guddi la, ñu ne ko ma ban guddi la kon, mu ne mooy guddi ga ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee woon ñu fanaan koo julli ba bët set. ñu ne ko ban guddi la booba, mu ne mi ngi nekkoon guddi laylata sabia wal isrin fi ramadan min asri al awaaxir. kon loolu ubay ibnu kaab moo ko solo, comme ni ñu ma la lim ne ñoo ñëpp indi nañu xadis bi. mooy laylatu lati amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qiyaamiha hiya laylatu sabia wal isrin. mu ne bokk na ci xadisu ubay boobu, mu ne bokk na ci màndarga yi
bu bët setee jant bi buy fenk day set wecc waaw annaha tatluu shamsu fi sabihati yawmiha bayda la shu'a laha nee na day set wecc du am benn ceñeer buy wala benn niir bu koy làq nee na bokk na loolu it ci màndargay laylatul xadri Ubay ibnu Kaab moo ko solo doonte dugg ak Ramadan rek moo am barke weer wi yëpp am barke bari ay tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digal ko nag ci fukk yu mujj yi mu daan jóg di takku ba yee àgg ci di yeewaa këram sax naan leen jóg leen kon bu fukki fan yu mujj yi ñëwee encore ñene ci la laylatul xadri nekk ku bëgg yiw nga boole mbooleem fan yu tool yooyu yëpp wala ma yu tudd benn bu ne rek nga def ci li la war ci bu la fi laylatul xadr fekkoon di defaale say ñaan waaye di sàkkuwaale njéggal ci borom bi subhanahu wa taala comme ni mu ko diggalee woon Aïcha radiallahu anha guddig laylatul xadr nekk na guddi goo xam ne gii jibril ak malaayika yi sax dañ koy teewe si dañuy wàcc ci kaw suuf si ngir teewe si guddig laylatul xadr ngir ngëneel yi si nekk tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin comme ni ma la ko waxee woon ne mi ngi tolloog ndax rëyaay bi mi ngi tolloog 83 ans yu tegal ay fan ngir dundal genn guddi gi dong nga am ci tuyaabay ku dundal yeneen guddi yi wax 80 ans yoo xam ne guddi laylatul xadr bokk ci nga taxaw ci benn laylatul xadr bi rek moo ko ëpp doole kon boobu guddi ku ko fekkee yàlla xéewal la nga fekke woon ko daaw fekke ko ren am ñu ko fekkewul yàlla dimbale la nga fekke ko kon war nga jéem a màng li ci nekk ci ay ngëneel li ci nekk ci ay nangu ñaan dundalee ko nag ay raka waaye dundalee ko jàng alquranul karim dimbalee ko ay sabal dundalee ko ila axiri sikkar tudd yàlla bu baax sikkar comme ni nga xam ne moom la ñëwee ci ahadis yi nga xam ne ñoo jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ko saaba yi niñ ko daan dundale daan def sikrullahi daan def ay xiyaam daan jàng alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko dundal te yàlla dong tax yàlla jégal na la say bàkkaar yi jiitu woon yëpp ak nu mu mën a toll kon loolu rek jar na jóg jéem a taxaw ci dundal ko lii la ñuy def suñ première partie bi incha allah noo ngi ñëwaat ci yeneen waxtaan incha allah suñ deuxième waxtaan bi ñu dugg ak yéen ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na ko nekk ko fekkee dee ko wax dee ku ko fekkee dee ko bari loo koy répété ndax yàlla defal la ko hada wa billahi tawfiq li ñu cërale woon ci waxtu jeex na bu subaak jàmm ñu dellu si waat ak yéen ci li ci topp doonte lépp mu ne su ko wax ci benn waxtaan ak yeneen yi nga xam ne moo ci ànd yëpp yàlla na yàlla dëppalinu ak laylatul xadri bu ñu ko dëppalee mu nangul ñu ko suñu ko nangee mu fulul ñu ko jaare ci faj aajo yu biir yi ak yu bitti yi hada wa billahi tawfiq wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk la Pape Mor Niang
moo doon waxtaan ak yéen fii ci seen canal bi ngeen préféré canal YouTube Gandé TV. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen jàkla jeex na seen cooro jeex na dey ak seen Quincaillerie Générale Diaw FR seen Quincaillerie Générale Diaw FR nee na mbooleem lu ngeen soxla ci ay bagage daan ko jëg daani feneen teggil naa leen yooyu la coono ak ay prix yomb prix yu mucc ay man Quincaillerie Générale Diaw FR man seen Quincaillerie Générale Diaw FR mbooleem lu ngeen soxla ci wàllu bâtiment wàllu construction bâtiment la wax de mbooleem lu ngeen ci soxla nee na am na ko moo xam li ko dale ci ciment fer béton ba lépp lu ngeen soxla am na ko ak ay prix yu yomb jaay leen ko ba noppi yóbbul leen ko fa ngeen ko soxla mboolem lu ngeen soxla ci bâtiment matériel électricité Quincaillerie Générale Diaw FR am na ko ak ay lampe yu mujj ay lampe yu confort ay décoration yu xew ci jamono mboolem lu ngeen soxla ci wàllu matériel plomberie seen Quincaillerie Générale Diaw FR am na ko am na ay chaise anglaise ay sas am na ay lavabo yu xew ci jamono lavabo yu mucc ayib ay carreau façon carreau bu ngeen bëgg ci loolu décoration Quincaillerie Générale Diaw FR am na ko kul bois kol peinture ay tapis ay chaise yu confort chaise yu xew ci jamono ay chaise yu daayira ay matelas yu mbootaay matelas wu daayira daw leen gaaw fële ci Quincaillerie Générale Diaw FR te diwaanu Gandé yéen ouvrier yi seeni bagage ñëw na menuisier métallique menuisier bois mboolem lu ngeen soxla daw leen gaaw fële ci Quincaillerie Générale Diaw FR yéen maçon yi seeni bagage ñëw na ci Quincaillerie Générale Diaw FR Quincaillerie Générale Diaw FR nee na su ma la jaayee ba noppi dama lay boole ouvrier bi la liggéeyal maçon wala électricien wala plombier wala carreleur bi nga soxla ñu liggéeyal la ay liggéey yu mucc ayib liggéey yu jaar yoon bu ngeen bëggee jokkoo ak waa Quincaillerie Générale Diaw FR woo leen ci numéro yi affiché ci barre d'écran man ngeen leen a woo ci 78 414 34 02 78 414 34 02 wala ngeen woo leen ci 77 527 09 51 77 527 09 51 wala ngeen woo leen ci 77 781 87 17 77 781 87 17 bu ngeen demee ci Quincaillerie Générale Diaw FR da ngeen fa fekk gérant ba di Dame Samb waat ngeen fekk fa gérante ba di Soxna Yacine Lo ñu jaay leen te duñ leen sonal duñ leen teg benn coono jaay leen li ngeen soxla yóbbul leen ko fa ngeen ko soxla jaay leen ak ay prix yu mucc ayib Quincaillerie Générale Diaw FR daal ñëw na ngir jeexal seen coono indi seen bànneex ak Quincaillerie Générale Diaw FR daal bâtiment yu rafet yu confort yu xew